بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بقي أن يلا نمر سمي جامي يدن سمي بكار تقيم نتبقى يكونتني كي ليت أي بي بروم تيري بتك ñaame ci ko commencé won nañ ko suñu dar ci passé ci téré tabyinu sunna nashatu wa tatawwuru min al-qarni al-awwal ila al-qarni al-tasi da moy téré bi nga xamé tay jangalé saytu buñu saytu sunna moy hadith yaron nabi sallallahu alayhi wasallam ak bind bi ko bind ak siyekul mujar wa yaksi mune mu commencé ko nak ci siècle bu jëk ba ba ci nawel jéxal ne bu siècle commencé won nañ lenn ci muqaddima bi ba yeggol ci muy wax ne waqad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala ahl al hadith arkan al sharia moy ci juroom benen page han dafa fu la ñëm ci kaw fu def ci والكشف عن المجهول طيب نانا ني نخبت لي نيو بون قام قام حديثي نيوم كوم نام كو كومانسي وون فرين دي دان توتي دي باي سيني واي كير دي باي سيني جابوت باي سين دك غير سابو حديث lola nak mo len yobbo ñu bind ko pek ko tay genn ci lepp lo xamanteni bok ci ñu leral lepp lo xamanteni dafa leendam waye leral lepp lo xamanteni dafa jokku wut ci yaronnabi sallallahu alaihi wasallam lepp luy wax yaronnabi ñu ne li moy wax yaronnabi waye lepp luy wax sahaba ñu ne moy wax sahaba yi waye lepp lo xamanteni waxi tabi'i day ñu ni moy waxi tabi'i ba ca ñu ci ñu kon waye bokku na ci li nga xamé léral nañ ko moy né dañ doon léral hadith yi nga xamanteni dañoo nasaxal yeneen hadith ci walu atter lool bokku na ci waye léral na nit ñi itam ñi nga xamanteni ñoom ñoo wër ci ñu jëlé ci ñoom hadith moy ñi nga xamanteni jamuñ leen ci dara way leral nak ne ñi nga xamanteni mënu ñoo jël ci ñoom hadith da moy ñi nga xamanteni leena jam jam bo xamanteni man na nek jam bo xamanteni da fay sofwar jam buy sofwar ak jam ñi nga xamanteni mu ta jox da waxon nañ ci kërëm ne am na ñoo xamanteni mënu no taxaw am na ñoo xamanteni mënu ñu ñoo taxaw tok rek lañ mëna am na ñoo xamanteni mënatu ñoo tok waye teud rek lañu mën waye am na ñoo xamanteni dé rek moy rek ñu jël ci ñoom hadith loolu yëpp mu ne mu continuer ci wax joju muy ñooñu li ñuy leral da wal kashfa waye ñu ngi doon wuñu ane ma juul ci ñi nga xamanteni dañ leena léré da waxon nañ téréw né réré ñaari fa soor yéen moy ko xamanteni xamuñ ci moom dara dara xamuñ ci moom xamuñ turam waye xamuñ ay xaala manam mom ndax ko deggul wala amut mom ben ben gi waye amna ko xamé xam nañ turum rek waye xaala xamuñ ko mom lañu wax majhulul ayn ak majhulul ayn xaala majhulul ayn mom mo gëna fet da ci mom ki xam ko fet war nañ ko mel xamuñ ko foku lañ ci ñu le ko xam foku lañ ci kon jëm mom ci bokk xam ko
waye am na ko xamni xam nañ ko waye ay mbirum rek lañ xam ndax ko degg la wala ay mbirum ci ba ci ak degum ak ci ndax ko xamanteni am na adala wala dit lool mom mo leen ci reew kon ñaari ma joole waye da borom xam xam hadith yoy yeb dañ koy wuñ dañ koy leralal nit kepp ko xamanteni majhulul ayn la dañ ci majhulul ayn la wala ñu la tay le majhulul hal la moy ñu la ki li ay mbiram leerul batay waye bokku na ci yi nga xamanteni wama hurifa aw kulliba min al man manqul manqul la def ay manqul wa nek man nek man so waye mune dañuy leral li nga xamanteni dañ ko changer ak li ñu joutal kal moy luñu xamanteni ni ko waro la tegge kéro joxon na leen ci misal ne leen do xam ni ko tahrif moy fi yaron nabi sallallahu alayhi wasallam do wax ne nit ki de bokku na ci ñinga xamé juroom ñaar yi ñu fay ëlëk ci di leen kéral ci kéro bu yalla ñu xamanteni kéro kër am ya ci ak bolé mu ne bokku na ci ko xamé da fay sarxé te jammo yam bi xamu li ndey joram bi di jox amna ku ko changé mom mu solo ko ne ndey joram bi xamu ku jammo yam bi di jox lu tahrif lu may tahrif ha waye qalb momit man na nek ci hadith bi ci bopam man na nek qalb waye matn bi ci bopam man na nek qalb manam qalb ci kon ñaari qalb mo moy qalb sanad wala qalb al matn te li nak lu ama am solo la ci xam xam hadith mom lañ doon natto imam bu mag mu imam bukhari qalb mom lañ ko doon natto diko seen fu mu tollu ci xam xam hadith ñu tagg fukki ndaw ndaw lu ne ñu mokal lool fukki hadith muy ñaata ha téméré hadith waye dañuy ñew di ëlbati hadith bi nan lañ koy ëlbati de moy sanad jokkolo bi nga xamanteni mom la hadith bi jokkolo nga ne jëlé na ci diw mu jëlé ci diw mu jëlé ci diw mu jëlé ci sahaba mu jëlé ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam neena nangam lool moy sanad bi nga amal benen hadith bo xamni ñeneen ñoko solo nga ne jëlé na ci diw mu jëlé ci diw mu jëlé ci diw mu jëlé ci sahaba mu jëlé ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam amal benen hadith legi mu buñ amé ñaari hadith yu bokku dañuy jël ki sanadam indi sofal ko ki jël bi ni sof ko ki dengel manam jokale dañ ko changer tay dañ ne malik solo na ci nafi nafi jele ci ibnu umar jele ci yunus sallallahu alaihi wasallam ci misal ne al mu'minu al muslimu akhul muslim ci misal bobu dal ni malik an nafi ak ibnu umar nga ñew ci benen hadith nga jele ci al hasan bu jele ci al shaabi wala ko mo ti jël mu jele ci abu hurayra jele ci yaron nabi sallallahu alaihi wasallam mu ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim legi na talabul ilmi xam nga ci yoonu abu hurayra la jare al muslim akhul muslim ci yoonu ibnu umar la jare ñu jël bi yoonu ibnu umar mo ñu sof ko ci yoon bi abu hurayra mo jël bu abu hurayra sof ko ci biu ibnu umar lo moy xal ñu def ko nak téméré hadith tak tak ga téméré ndaw fukki ndaw yo xamanteni ndaw lu nek mokal na fukki hadith ci olbeuti bi xamna dañ ko olbeuti lu jox nga mokal yo ko lu mu melol sax ñu wo imam bi imam al-bukhari ñu imam bukhari téré bi da ko lay ci ne mo gëna wël ci téré yi gëna wax quran ci téré yi talib ndax dafa chartal ne bu dugal benn hadith bu wéru ci téere bi te loolu la ko yobbee woon mooy nee na ñi jiitu woon doon taalif ci hadith mooy muwattaadi ñëw ci masaanidi ñu ñëw ci musannafaadi doog ñëw ci sihaayi ci seen jamono ñoom waaye gis nañ ne masaanidi ñi daal dañoo imam ahmad ak gaa yooyu doon taalif dañ daan boole hadith yu wér ak naan yooyu yëpp ñu boole léeg-léeg sax mu am hadith boo xam
de hadith bu ñu joral yonnati sallallahu alayhi wasallam waye nak dañ koy duggal ne hadith la rek lu wax ci yeral ñom dañ ko daan boole ñe ci gën moy ñara metti dañ ko daan leral ni hadith bi ke buñ ci noppé ni hadith bi ke beur waye am ñu wax dañ ko daan dajale non mu nek en tout cas yi moy hadith yow nak yaay jéma sét ndax wërna wala beur imam bukhari mu ne da tok seen sëriñ bi ne len waw ah bu fekkone kenn jël na hadith yu wër dajale ko xam ni hadith yu wër rek mu ne wax joj daanu ci sama bon mu ne mu nekk ci di ci xalaat ba ci yàgg benn bis mu gént gis yonente bi alayhi salatu wasalaam waaye mu ngi yore benn wantaay di ko upp ñàqam bi moom Bukhari mu ngi gént gis yonente bi yore moom mu ngi yore benn wantaay di upp yonente bi ci am ñàq bi mu laajee ñi tekki gént ñu ne ko yow de da ngay faq sama yonente bi sallallahu alayhi wasalaam ay fen mu ne loolu gën maa poussé mu ne ma ñaan yàlla istixaara pour def sahih mu ne waaye bi ma koy bind amul benn hadis bu ma ci teg lu dul julli naa ñaari rakka ñaan yàlla mu defal ma ci tawfiq ma doo ko teg fi mu tolloon ci xel mu neex dafa jéggi woon dayam da daan toog masala mu nekk fii Sénégal di jàng ci benn sëriñ mu di ko nettalil hadis yi mu am yëpp mu toog rek di bind du bind du def dara amul enregistrement amul dara gars yi mu àndal ci élève ñee nga nekk en tout cas jëlee naa ci courant bi bind jëlee naa ci courant bi bind bu ñu paree fii dem Mauritanie bu ñeegee moom Mauritanie bu fekkee ne masala ci Mauritanie la bu demee foofu nag doo ko bind li mu déggul fii gars yi mu àndaloon yenn saay ñu wax dara mu ne leen juum ngeen sëriñ bi waxoon noonu de ñu di di corriger li ñu bindoon ci li mu mokkal waaye biñ koy test ci lii ñëw toog ne ko ñu ne dañu amoon hadis yu dëbëg a laaj ñu ne leen bismillah xale bu njëkk ba jox ne ko hadisu fulaan mu jëlee ci fulaan mu jëlee ci diw jëlee ci diw jëlee ci saxaaba jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam ak nangam mu ne ko déedéet boobu de xawma ko mu ne ko ah waaw léegi beneen hadis dama yoroon fukk yu ma la laaj mu ne ko hadis naa diw bi mu jëlee ci diw mu jëlee ko ci saxaaba mu jëlee ko ci yonente bi ne yonente bi nee na nangam ak nangam mu ne ko boobu de xawma ko mu wax a wax ba fukki hadis bi jeex mu ne ko xaw ma ci benn ka fukki hadis xaw ma ci dara dara mu ne ko déet ñu naa kon ñu seet keneen di keneen moom it ñëw ne waaw hadisu diw de laa lay laaj moom ñu jëlee ci diw jëlee ci diw ba ci yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ne nangam mu ne ko boobu te xaw ma ñu di ko def ba fukki xale yëpp jeex ba hadis buñ ko tegal mu ne xaw ma ko bañ noppi mu ne leen ki njëkk a wax hadis bi mu njëkk a wax nee na jëlee nañ ko ci diw mu jëlee ci diw jëlee ci saxaab yi nee na yonente bi nee na man xabiw ma ko noonu mokkalewu ma ko noonu hadis boobu daal diw moo ko solo mu jëlee ko ci diw jëlee ko saxaab yi jëlee ko jëlaat ko jokkale ko jëlaat mu ne hadis yi ñaareelam bi nee na ci diw lañ ko jëlee mu jëlee ci diw mu jëlee ci diw mu ne yonente bi nee na naan boobu it xabiw ma ko noonu ni ma ko xabiw mooy diw a ko solo jëlee ko ci diw jëlee ko ci daal di ko sofaat hadis yi mu jëlaat leen sofaat leen ni ñu mel ci ku njëkk gi jeewaat ci ku ñaare gi jeewaat ba fukki yi jeex Ibnu Hajar nee na moom hadis yi Bukhari mokkal jaaxlu ko mu ne comme lu ko jaaxal mooy njuumte yi mu mokkal ci même place bi njuumte yi mu mokkal yow benn yoon nga ko wax mu ne la xam waaye mokkal na ko te fukk ngeen mënoon naa wax ne ah waxal hadis bu njëkk bi nga wax mu ne la yaa boobu mokkale wu ma ko waaye yow li nga mokkal ba juum ci da koo mokkal maanaam juumte gi nga juumte da jéem da ko mokkal loolu nag mooy xal kon nga xam ne kooku wax dëgg yàlla bu nekkee borom xam-xam hadis ñu jox ko premier bi wax dëgg yàlla yeewoo na ko wax dëgg gars yi di ko tuddee imam al muhaddithin imam al muhaddithin kon loolu mooy xal mooy ëlbati minal manxuul ak ci li nga xamante ni dañ ko sàcc manxuul al manxuul mooy masroo
moy intihal intihal bu fekke sacce ci walu xam xam kenn du wax sarika sacce xam xam kenn du ko tuddé sarika intihal lay ko tuddé manam mo sacce xam tay ma ñew indi wax di taw wax mo ni di wako man ma ko lool moy intihal ha plagiat mango ma ko lott ci france ha lek min makhayil tadlis manam yi nga xamanteni dañ koy sacc diko duggal ci hadith te li ci djublu moy reral nit ñi comme ça nga ñew am hadith bo jël hadith ba wërul waye nga ñew solo bu mu ba bu mu sebet ñu ne la sanad bi de sanad bu leer la yow nga ñew solo ko pour yow nit ñi xam ni dañ neela silsilatu dhabi ci manam hadith yi gëna wër moy gëna malik jëlé na ci naam jëlé ci ibn umar jëlé ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam yow nga ñew nit ki ñew fekk ben hadith bo wëru mu ne an malik an nafi an ibn umar qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada nangam lolu ku bëgg hadith ta xam silsila bi ni ngay def sa ba jël nak ta xam nga lu leer lu wër mo lolu nak ñoomi leeral nañ ko ne len yere bi dañ ko cey sox de waye ni wër lolu ñoomi leeral mo tax ne min makhayil tadlis moy yi nga xamanteni dañ ci def ngir sof ko ci reral tadlis dañ ko jall moy reral nit ki lolu nak dafa am ci xam xam hadith ñu leral ko am ñu xamanteni ci tadlis man nañ ko def ci isnad bi tadlis isnad am ñu xamanteni dañ koy def tadlis shuyukh tay isnad bi leer na la wëru nga wutal ko benen isnad bu wër sof ko ci lo tadlis wala tay man sama serigne bi ma solo hadith serigne bi dañ ko jam serigne bi dañ ko jam waye mom kim solo ko ken jam kenen kam solo ken jam ba ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ken jamule waye man sama serigne bi mom gay la lay ma bañ nak nit ñi xamni ci diw la ko solo pour ñu bayyi hadith bi ma wacce ko bu ma ko wacce bu ma ne diw la jëlé dañ ko ah yow sa digënté diw amna ko fa dag nan lay def dama koy tuddé no xamanteni kenn xamé wu ko tay mom ñu ko xamé muhammad bu ay mu ngi am dooma bo xamanteni ahmad la tuddu mané qala abu ahmad haddathani abu ahmad bu ko defé amna abu ahmad bo xamanteni ñepp xam nañ ko da dana jëlé ci mom te ko ko wër la bu ko defé bu ma né haddathani abu ahmad te man abu ahmad bi la ci djublu muhammad bi nit ñi duñ ci am ben sik sa comprendre bu ko defé lolu moy lolu tadlis lolu gaay yi ñoom léral nañ ko bu baax wa fihi ak ci li nga xamanteni ci hadith yi nek na ko mi dal talbis ci lo xamanteni dafa am leunt lepp lu ci leunt ñom leeral nañ ko hatta habida Allah bi tudin ba yalla def ñom ci seen sabab ci la wotto diine ji lim na inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun lolu du alquran kesse de parce que tay bu fekke da nga wotto alquran kesse te wotto li leeral alquran ba tay man na la dem kon waye wottu alquran bi dafa and ak wottu sunna bi koy leral mota yalla tagaton dem yi nga xamanteni dañ ci passé sen dund yeb pour leral sunna mota mo ne hatta habita Allah bihim din ba yalla wottu ci ñoom diina ji bam sebe ala muslimina ci jëli legi ku bëgg lu leer man ko amu leer nañ waye ah bu fekke bëgg nga nit ñi leral rek indi la ay hadith rek tegal ta laj ko fu ko jëlé ñu naan la ah ta'rifuni qabla an ta'buduni ولا رؤيتم بالعين ولا بالصين لا حب الوطن من الايمان يوريه كم مكل مكو يا بن فا داف ما ولو ام سولو من بو نيك با نيت ني دا دون واخ ني لولو اسك تي تيرا غا بو جيلي مان بو لين واخ بن واخ دا اسك تي تيرا غا بو جيلي بو لي تي تيرا لا بو جيلي جينا اه واخ كون باخ دا ما ياكور سي واخ بوك لا رك مانام ليغي خامو داخ تيري ان كو غناو بين نين كو رك مو بو ويرم ñu dem ba ci yàgg ñu xam ne nag loolu erreur la ànde ak am na ñu bind tafe ko wér ñu dem ba ci yàgg ñu ne ah kon daal faw mu nekk hadith faw nga ne ñu hadith la ñu doog a xam ñu gars yi gis islam ñu doog a jëmbat
ñu nekk ca lool ana xam ne foo ne hadis la rek nit moom dañ naan xalaas waaw gannaaw hadis la di ana hadis kene mu ngi nii qaal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam naa ko baax kon baax dama yaakaaroon da ko jëlee ci téere yi rek mu ne ñu demaat beneen siècle boo xamante ni moo gën a leen ñu xam ne hadis yi kenn di nga am na ñu wërëm ñu wërëm mu ne waaye am na ñoo xamante ni seen hadis yi wërëm yéen moo ko loon bu leen seytaani ma ni ñu dégg ñu leen jàppale te dañ leen di wax rek waaye hadis yi wërëm boo defee ñoom dootuñ ko nangu dootu nangu ne hadis bi wër waaye ña ca yàlla jàppale ñoo xam ne hadis yii ñu moo ko loon kat mën naa dañ ko war a càmbaraat ba xam ndax wér na wala wérul ñu doog caa jàpp li ca mën mu ne hatta habatallahu bihim din ala muslimin wa saanahu an salbi alqadihin ñu mu ñu ñoŋal ko wattu ko aar ko saanahu ñu aar ko ala salbi alqadihin ci ñi nga xamante ni dañuy jam ci jam jamikat yi jamkat yi ñi nga xam ne dañuy jam ci sunna naan la déedéet bii wéru ñii dañuy wax rek waaye hadis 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 rek te fekk hadis yi am nañu wéru yooyu ñi nga xam ne dañ ciy jam ñoom ñoom it leeral nañ seen i mbir mu ne wa jaxalewu wa jaxalewu yàlla def ñii nga xamante ni ñoom ñooy borom xam-xam hadis yi yàlla def na leen ñoom di aimatul huda ñoom ñooy njiiti ñi nga xamante ni dañoo ñii mooy bindee kuy ayndet tanaasoo heure boo xamante ni am nañ ay xëccoo ñoom ñooy ñoom ñooy delluwaay yi bu xëccoo amee ci diine ñoom dañuy delluwaat moo tax mu ne wa jaxalewu yàlla def leen aimatul huda ñuy njiiti jubalkat yi ayndet tanaasoo yi ci heure boo xamante ni nit ñi xëccoo nañ ci ci benn masal wala naan waaye wa fi nawaasili ci masala yu bees dëkk yi nga xamante ne day daanu ci kaw nit ñi te amul ci benn ci ñoom it masaabi du jaar ñoom dañu benn lamp bu leer nañ di leen ko leeral benn masala bu ne cëpp wàcc boo xam ne bu bees dëkk la te am xamaguñ ci benn nas bi ci ñëw nan la ni def dañuy jaar ci gaay ñu ne leen fii fii lañ koy dugal atte bii fii lañ koy def lamp ma ngi nii pour dalila ma ngi nii maanaam heure bu dara amee lan mooy nawaasil mooy yi nga xam ne day fee fee bees te nekkutoon bi njëkk ñu war ko utal atti parce que ay banque amutoon waaye faw ñu utal ko atti da ngay ñëw ne dafa xaram mu jeex da ngay ñëw dafa dagal mu jeex déet waaye da nga dellu ci ñoom borom xam-xam yi ñu niital la ko lenn la ca ya ca dellu ca lu dagal ñu ne la lii de dagal na la ca dellu ca lu xaram ñu ne la lii xaram waaye loolu nag borom xam-xam yi ñoo la koy niital te borom xam-xam yi mooy gars yi foofu nag gars yi de war a satul andiya ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo donnu yonente yi alayhi salaatu wa salaam comme ni koy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al ulamaau warasatul andiya ñooy ñi nga xam ne ñoo donnu yonente yi lan la leen doon ci xam-xam moo tax ma ne foofu ak bi foofu ak bi bi xam ne waa fër maanaam bépp ku jël ci xam-xam boobu jël nga ci yow sa cër bu mat sa waaye wa manasul asfiyaa ñoom de ñooy wettalu ñi nga xamante ni ñooy ñu baax ñi ñu baax ñi bëgg xam-xam mu ne borom xam-xam hadis ñooy seen wettalu ndax ñoom ci ngay dellu ne leen ah hadis nangam wér naam ñu ne la waa wér hadis nangam wér naam ñu ne la wérul ñoom kon seen wettal lañ ndax heure boo xamante ni ñu gis nañ dara du leen jaar la dañu dellu ci ñoom pour ñu leeral la leen mu ne waxal jaaxal allahu taala yàlla def na nag ahlal hadis yi borom xam-xam hadis yi arkaani sharia ñoom ñooy ponki sharia yi ñoom ñu dafa mel ni bu sharia doon benn ne ñoom ñooy penku yi ponk yi nga xamante ni kenn yi nga xam ne ñoo ko yëg ñoom borom xam-xam waaye wa hadama bihim kulla bidaati sharia yàlla de ci borom xam-xam yi ci la mabbee bépp bida bépp bida bu boo ko mee bida bu ñaawal ci ñoom moo tax loo indi rek ñoom dañ ah lii kat bida la lu tax bida la ndax nekkutoon ci jamono yoon bi alayhi salaatu wa salaam ñu ne la ah waa lii moom la ñu ne la nekkutoon kon bida ak lu mu mënti loolu ñoom nga ne la ko leeralal la ñuy bida fa hum umanaullahi min xaliqati mu ne ñii de ñooy kóolite yàlla ci ay mbindeefam ñoom ñooy kóolite parce que ñu wóor leen xam ne am ñoom ci seen bopp sax bu amee lu leen daal dañ koy leeral te loolu borom téere bi dana koo ci kanam ñoo xamante ni ñii danaan leen man de sama bàyyi bu kenn jëlee ci moom hadis kon amaana boobu kóorute boobu wala mu ne la sama mbokk mii xam ne maa moom moo bokk ndeyeg bàyyi bu kenn soloo ci moom ndax di
gisna ne da fay tek hadith waye gisna ne da wala da fay tanal yonent wala gisna ne mom kat da fay tadlis wala lepp lu muy def da koy leral do dir amana dir ko lut ak lo xamanteni joxe amana mo ne wal wasatatu bayna an-nabi wa ummati bayna nabi sallallahu alayhi wasallam wa ummati ñoom ñoy ñi nga xamanteni ñoy intermédiaire ñoy simsari ñoy nu ngi joxe courtier yi nga xamni ñoy dox digënté yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak kaytam xamna lu ñuy jëlé ci yaronte bi ñoy jox ko xéñ ñoom ñoy seen seen wasata seen jox kay bu nga xamanteni ci ñoy dox ci digënté yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak kaytam pour leral leral al tel lan moy sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye wal mutahiduna wal mutahiduna ñoom ñoy ñi nga xamni ñoo gor gor lu lor ci millati ji ci ben ci ar ci sam diina yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy diina l'islam bi ko yoni won ñu ñoom ñoy ñi nga xamni ñoom ñoo ci gor gor lu rayante ci ba ar ko xamne dar man to ci dugg wala dar man ci gene waye anwaru sen leer de sen liñ leeral leeru leeru leer ni sen del waye liñu leeral zahiratu dafa ne nañi liñu leeral anwaru sen leeral bi zahira dafa ne nañi dafa leer nañi amu leer lu ci leunt waye wa fadailuhum sen gënel ah zahira dafa dess seen ngeenel dafay def amna ngeenel bu reey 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 bo xamanteni moy ne kep ko xamé jang nga dara wala ñom ñoo fexé ba léral la hadith bi heure boko jëfé rek ñoo amna ci ci am do ila qiyam sa kon lolu ngeenel bu ko xamé ci bu dess la waye wa madahibuhum zahira seen jëmlu way ak seen mazhab seen dem way fi ñuy sukkandi ko ak fi ñuy delu seen mazhab ñom lu leer amul mazhabu bu la dem zahir ñom ci kaw rek da na fang lu leeru du bay lu leeru du bay waye wa hujjatu wa hujjatuhum seeni lay ak seeni day ak seeni jiss lay qahira dafa not manam bepp dalil buñu tek rek xamna dalil bi moy non seen dalil bi mo ëpp doole fofu da nga gis ko indi ab dalil waye day nek di la ko jamal wala leeral la la fi nga su jiss lay yow fi du fofu nat li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena ci nangam wala ñu la seccess lay ni sax day dawal kon ñom seen dalil yi tek talo dalil yoy day nek seen ciess lay yoy day nek ciess lay yu am doole yu wër wa kullu fi'atin tatahayyazu ila hawa tarji'u ilayhi bepp kurel bo xamanteni da ngay daw ba neex bakkan ba neex sa top sa ba neex bakkan da ngay delu ci ñom manam bu fekke ni yow mbiru diina bi do ci top sa ba neex bakkan ci ñom ngay delu tarji'u ilayhi da ngay delu ci ñom pour ñu leer la waye fekke sa banex bakkan la nak ngay top kon mën nga leena baña leer la pour ñom ñu leeral la ligay aw tastahsin ra'yan ta'takif ilay manam fekke ne ki nga xamanteni day ragal mom muy tastahsin muy rafatal ben bida ben khalatam ta'takif alay muy sukkandi ko di ci bokki mom dafa day ko ragal do ngay delu ci ñom bo ragalé ñu reeral la wala bo ragalé nga am ak ak gurur manam ak woro ci sa bokk wala ci say kalaat yu rafet ba tax nga sukkandi ko ci mu ne bo ragalé lo da ngay délé ci ñom da bo délé ci ñom do ta xamati kalaat ci yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam ngay délé ci ay haditham ci ngay dem mu ne siwa ashabul hadithi fa inna kitaballahi uddatu mune ñi nak ñom ñoy ñi nga xamanteni ñom li ci seen bir manam ñom bu ñu del ci ay banex bakat tay bi ni del ci ay seen xalaat bop waye ñom lan la kitabullah tere yalla addato ñoy seen poñe moy seen jumtu kay moy seen yobal ha ay neena kitabu wa fa inna kitaballah naka tere bi yalla bi ne waddatu moy sen bagas yi nga xamanteni mom lañuy deme waye wa sunnatu mutahhara sunna bu leer bu tabu lam bi hujjatu mom moy sen lay ay moy sen kess lay moy sen wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunus bin sallallahu alaihi wasallam fi atuhum wa ilayhi nisbatuhum ñom de ci gorelu yunus bi lañ bokku
tay ci lañ leen di askanale tay da ngay wax ñu ahlu sunna wal jamaa kon ci lañ leen di askane wala ñu leen ahlu azhar wala ñu leen ahlu hadith kon ñoom ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lañu askane la yu'arriduna ala al ahwa ñoom de duñu nekk di yéggé ci ay banex bakkar kon ñoom leen ñi non وَمَنْ تَرَمُّهُ وَيُكَرُّ ak fam wacion ak naja sahaba yi don def lepp da ko xam kon day faqih
motax minhum kullu alim faqih bepp xam nga borom ak xam ko dana fuqahaawi ñom rek ñoy muhaddith woni imam malik faqih la won muhaddith aya jamaa ha muhaddith ayina gendo faqih faqih dede muhaddith way faqih bi tabi'i lan moy jislay li ne mo imam malik muhaddith la tere bi tere bi est ce que gis nga ci leer lo xamanteni man day nan la al shurutul wudu arkan salat dede danan la babu salat an fulan an fulan an fulan indi la hadith bo deme ci ñeneen ko ay ke kadalika ñoom it non la yeneen yeneen borom ngir shafi'i abu hanifa ak ñoom way abu hanifa mom mom do mo ci nekkul hadith ci comme ni ko borom xam ko bi wax way ñeneen ñepp ay hadith won lañ ño xamanteni faqihu bi tabi'i ñoom ci seen naturel dañu nekk ko fa ay borom xam waye mo imam rafi'i nabi ñoy o minhum kul wa minhum imam rafi'i nabi bepp imam bo gis ci ñom la bok ko deg ñu nal imam imam malik imam abu hanifa imam shafi'i imam ahmad imam bukhari imam muslim imam tirmidhi imam nasa'i imam abu dawud imam loolu imam rek ci ñom koy def boy waxe imam rek ci ñom koy def kon ñom ay imam te nak baat yoyu ñom daan ko jaxale comme ça baat imam wala wala qari wala muqri wala hafiz yoyu baat ñu daan sam la mom mi men legi ki ngay wax nan ki de dafa am doctorat ki dafa am maîtrise ki dafa am nan est ce que day ñew ci sama sa gi rek nga nan docteur wala nga nan lu ne ah suñ docteur bi ya ci bari ma sey bi kon ñoom yoy ko kullu qari'in mutqin ko manam bu ñoon qari doonu ku jang ni rek legi ñun suñu wax ne qari am moy ko xamé ci bari dafa neex muy jang alquran dede ñoom buñ ne won qari moy ko xamanteni lepp ahkam yu qira'a da ko be duk ay ben qira'a la xam wala ñaar dede al qira'at bi ashra yeb da koy pek pek ko pek yi bo xamanteni lam la jey xol ni bam gisay ñoom ay aymale yo xamanteni manam côté bo dem imam gisay bo ñewé ci qur'an ay fek ko pourtant bo ñewé ci borom ko xam hadith fek ko nga ñew ci même mu hadith nahu fek ko kon mo lay xamal ni nit ki bu fekke amna xam ko mu hadith yeneen xam xam yi day ubbe ko ci ala ci karam waye wa kullu khatibin muhsin kep ko xamanteni khatib lañ ko doon moy ñi nga xamanteni dañoo mané won walu khutba ñoom ci ñoom ngeen galen do fekke ha wa humul jumhurul azim kon buñ ne jumhuri ci mas'ala bi jumhur neena nangam ñoom nga fay bekk manam ñi nga xamanteni ñoo na tay bu fekk masala bi dañ ci khilaf ñu ne la amna juroom benni wax juroom benni wax yi de ñeent ñi neena nang ko ñoo ñoy juru ñoy jumhur ñu dog la tegal la kan moy juroom benni bi kan moy juroom benni ñeent ñi bo la ko lay ñoy borom xam xam hadith ay borom xam xam hadith kon ñoom ñoy al jumhur al azim wa sabiluhum sabilul mustaqim wallahi seen yoon moy yoonu ñu ndax ñoom sunna la ñuy tuddi moy la yoonu tawi sallallahu alayhi wasallam te ko takka wa man kadahum qasamahu allah waye kep ku lay jégué di leen am lo leen bëgg def yalla toroxal wa man kadahum qasamahu allah yalla dem la tok waye wa man anadahum kep ko xamanteni da nga leena nono di leen def xagalahu allah yalla da koy gatché mo to ko ci ñew ci ben borom xam ko hadith da bëgg ñew tek ci deram bi dara loolu yow lay wañ mo to borom xam ko ñi nga xamé ñoo bëtt ci walu jarfo taadi neena am na ay ma yo xam te tay bu nit ki ñewé di ci wax ci mom far mom la wax di kepp ci ko masal moy ñi ñewon doon jema wax ci imam malik wala ñew wax ci imam ci ay bay ñoñu ci bopom dañoo muccu sax nit ñi faare ci len dati dañoo laal laalaa kon ñoom ay laala ak mu ne la ya dur ma khalfu kep ku wute ñoom bu len waji dara la ya dur bu len lor man khalfu kep ku len do wute ñoom waye wala yuflu
يحدث من اعتزله كان ندو قمت ندغا ام اتخذ فكين دا لينا بيتي بولين بيتي ني ني ما اندو دو ام دوب دو ام تخف لوتا اسكو نيوم دوب تي نيوم لا نيك اك تخ ديلن واي نيغا قمت ني فاغي امي دوب اك تخف تي نيوم تي سن لوخو لا نيك واي دون ني نيوم يوي دوب اك تخف واي سبب يالا ديف موي دينديو إني ترى فيكم شيئين أو شيئان فما إن تمسكتم به لن تضلوا كتاب الله وسنتي نانا لما في باي نانا لما في باي بغيت موية بغيت مسرير كون يوم بو باي رير نتك بور بورير كو تحي بورير تلقى تحي بور من يعمل من أمي تجيب بغيرة تبصر لا تسمع تبنيوم يورك منا لير من ولا يفلح من يعتزل kenn ko xamanteni du am ak fala ak texe lu teru te fek dag leena gatché wala dag leena beddi dag leena bedd nan wala dugante ñom mune al muhtar bi dinihi ila irshadi faqir mune al muhtar bi dinihi faqir ila irshadi mune ki nga xamanteni da fay bëgg di ñoal dina ci seeni seeni ñum ak seeni gindi gindi ak seeni ni ko waxe sen orientation yi ñoom dañ ko soxla lool ki bëgg jup bëgg gindé ñoom lay dem ñu gindé mu né faqirun ila irshadi dañu nekk ñoo xamanteni ñu soxla seeni duble ak seeni xala waye wa basaru nadiru bisu'i ilay hasir kepp ku leen di xol ci ak ci lu bon manam di xol ngeen gis ci ñoom lu bon wallahi da nga xol ba sa bëd yi toké da do gis dara ha hasirun aji tokale do moone wa basaru nadir ba tok ki nga xamanteni day xol ci ñoom bi suu ci lu bon xamne da leen di xol bu bëgg rek fu mu amé lu bon ñu def ko mu wax leen ci moone koku de ilayhim hasir hasiru bi yaani day nekk ko xamanteni da fay tokki day xol xol ba sonu da way gis dara du ma sa gis dara wa inna allaha ala nasrihi qadir yalla nak mo len dimbalé yalla lañ andal yalla képp ku nekk mo mu nekk té ñoom lay ñoo nekk ñoom yalla da jéxat ci walu top yalla ak top sunna sayyidina nabi sallallahu alayhi wasallam motax yalla di leen jappalé di leen dimbalé xamna xey ko yam ko benen yone li nak di ñew moy téré señ li ni jallé dafa am ci téré yu ko jëlé wax ji da ko neex mu boole ko ci téré waye du wax mota leral na ci suuf bu ñëk moy fi mu ñëk ko kéro ci lañ do dox mu ne mu ngi jëfé ci sahih ibn hibban benen bi mu ko jëlé ci sharaf ashab al hadith li khatib baghdadi mo ngi ben ko ron tax ko mag la bo xamanteni amul ci xam xam aduna xam xam diina lu du wax na ci khatib baghdadi ha amul xam xam bu am lu du ne wax na ci xam xam du fiqh du hadith du qur'an du dar lo xamanteni lu mom dugal na ci participation ci walu tarikh lepp moy imam ba waye xam nga ne li moy amana borom téré bi mom itamit deug yalla bu ñewoon wax li nopi kuy xam ne feneen la ko jëlé waye da ko léral ci suuf ne li dé ci samay wax ma ko jëlé ci téré na nga bëgg ba wa ba'd bi nak lool mom moko wax ba ci téré ba jëx ak yi nga xamanteni jël na ko diko doli ci téré bi wa kon yalla yalla defal tawfiq ba ñu tassiwat ci xalu bismillah tayna buñu commencé ci li muy wax dene ñu noté tay ñu arrêté ñi ci am laaj ci baaji wala nan ñu def ay questions inshallah.